صورنا ذلك Nous avons montré le plan. L'Italie aurait déjà eu le nombre de portables. Il y a un autre projet de commencer. Donc, vous faites un politique moins. Il y a quoi? Il y a quoi? Il y a Italie, un éclairage, un placement social et tout. Pour moi, c'est une très bonne chose. And the prophet being and at Nyom again being a jarring. Parce que bini deug fi melu won ni on a habité en 2012 day jaru day fa ngir ay rappel manum tour mi la yalla dogal mu deug fi deug babu jeen mo ci teggu en 2012 on les appelait cité de deux maisons cité de deux habitants lañ nane wowe ablay djibital mo le mo fi ñeka tabax mais ñi ngi won tour aussi mom mo ñeka tabax mais teur mo ñeka paré mais dafa ragalo wala dafa ragalo tous mom mo ñeka tabax légui madame diop mo takki fitam ñew babu jeng lepp tu ba ki suñu robinet public bi ñu amone ndey ñay diop dañ koy wax toujours no dem ba kër mo abal ñu robinet ñu cotisé ku nekk joxe 60000 à l'époque ñu jënd ay tiwa raccordé ko samp ko sama bu dëkk gaay di raccordé brancher ya branche bo ki man et cetera bu facture bu ñeu ñu dajale fay boutique lo soxla ñom jakka ji juma ju tout imam fall mi ci mom lañ dan tourbe pour do gam mo ñu nan defal mu dem bëti bir xam ñom aussi ay dëkk lu am solo la ñom baye jaay ñi ñom baye sey di ñom imam fall imam ba ñom baye sa fam nak ci poste de santé bi vraiment ay dëkk lu am solo la ñom leen ni ñaanal di leen remercier bu baaxa baaxa baax mais ak ba ci chef de village ñom ñepp ñom solo la parce que le chef de village comme nima ko waxé won bé passé il est le représentant fal bayina ak ñun bayyi ñepp ak ñun ma sha Allah ndax ñepp japp nañ ci conférence bi jëra ngeen jëf légui nak comme tonto may sa limu wax rek ki ministre de ministre Modou Diagne Fada mom chèque bi 200000 francs la mom lañu jox chèque lañu jox ministre Oumar Gueye 50000 lañu jox mi ngi ni ci bir enveloppe bi docteur Salif Kayta nak mi nga xamni mom mo waral ciow bi mom demba ci guddi fi la nek wax deug yalla nit ko oyef comme ni ko tonto may sa waxe nit ko bax fi la tok dina na ndog ñun café ba 1h du matin passé ñi fi nekkon ñepp tew nañ gis nañ ko jox nañu enveloppe 250000 francs mi ngi ni lolu yep nak ni ngi kay delo tonto may sax ndax ma sha Allah mom comme ni ko waxe rek mom moko dox mom moko wax ma sha Allah ñi koy jaajeufal bu baaxa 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 baax lepp lo xamantene am nañ ko ci conférence bi yalla ñu jitt ñun ñepp ñu fekke ko yeneen édition té muy gën di neex inshallah jëra ngeen jëf ministre Adama Diouf tamit niñ ko waxé neeku fi dafa def déplacement suñu dëkkando la mi ngi dëkk fi ci sax bi digënté Dakar ben dik taw année précédente yalla ci ki ne kay taala daan jaar parce que mom moko daan yobbu feulé fi mu dëkkoon mais bi mu tokosé fi ñuy dem diko yobbu lepp continuer di rafet machallah ñi ngi koy jaajeufal bu baax madame la ministre jërëjëf yalla yalla yagal taxaway bi waaw enveloppe mom 100000 francs la def mom Adama Diouf jërë ngeen jëf yeen ñepp yalla yalla yok leen ba ngeen yok ko conférence bi lepp lu ci nit def yalla ko suñu borom ful may ñu ñun ñepp guddu fana ak wër jërë ngeen jëf بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وحبنا
محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الأخيار والذين يهتدون بهدايتهم مقتفين بآثارهم إلى يوم الدين وبعد فإنه يجمعنا اليوم من جديد موضوع بحث ودراسة بعنوان إسلام إيكوميرس وسنردف بمشيئة الله تعالى كلمة عن الربا باختصار إذا اتسع الوقت وذلك لشدة تناسقه بالبيع وصعوبة تفرقتهما في كثير من الأحيان والله تعالى نسأل التوفيق والسداد مكي تبي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نيجي دلو دي أم بكتلو ري دي بككين جتايو دينجي ci wéru l'islam wéru ko way ci beggu neegu yalla bi nga xamni ñaari casquette la jakkala juma ci ni ko xamé juma moy kilifa jakka way jakka jo xamanteni en même temps dafa nek djuma comme sunu bosbi te imam ahmed ndaw ayyadahu allah wa nasara di kilifa gi di imam ratibi djuma djumini moy kilifa djuma jo xamanteni kenn do ci djubi djuli djuma kessela djuma ak jakka moko ko doli ci islam waye yalla maynu alhamdulillah rabbil alamin jotay bi ko am setlu ngay gis ne dolle ko amna ci ci walu yu bari mo ndek ci sunu jigen yu bax ni man de yakarna ne ran lañu gëna sañse ci ak yi wessu yépp waye nak lolu koy avancement avancement timne xeyna ñun ñi tok ci kaw ñoy gëna gis taru tante bi waye japp na ni ñom ño taral tante bi waye du yeen yewor ñi yeen ko taal bam bi fa lolu def kon ci gene ni yalla yalla degeural leen bu deewene dinañ nu roole yalla yalla barkel leen aha wa wa baax na ma sha Allah bu deewene dinañ nu roole wa baax na ma sha Allah yalla yalla mo tali tabarkel kon ci gene ni ñi ngi leen di sante di leen gëreem ci seen taxaway yu rañe ko waye nak di sante bu baax nak seen borom keur yi nga xamni lu yomb ñom ño leen ko yombal ñu ñu am taxaway da japp na ni taxaway bi ci gëna fess moy jakk ji ni ñu ko taxale woon ba juma ji ñew ñom ñep gacce ngala mak ño xamanteni mak ñu baax lañu bëgg diiné bo gisé sen doxalin rek ni nga xamni li dañ ko fi indi waye du ne dañ ko fe fek fa ñu nekkon loolu lañ doon dundé muy magi jakk ji ñu am taxaway yu ragne ko mi ngi leen di gëreum di leen sante di leen ñaanal yalla bu baaxa baax baax ci loolu ñu ci béral nuyo ak cyant ak ngeureum imam ratib imam ahmed ndaw li ñu wax nak dañ ko wax rek yalla tax wa ma shahida illa bima alim te li ñuy wax yeen yeen nañu ko gëna xam ndax te nun fi lañ ko fekk ak yeen
yeen lay gëna ëppal ci jotay ci ñun ni waye mom ma sha Allah dañ koy ñaanal bu baaxa baax yalla gën ko dëgeural amin yalla mën may ko wër yalla gën ko katnal amin da yalla bo liñ ko ñun ñepp nak te lepp luñ fi jaamu rek yalla nang ko amin jeexi nabiyina muhammadin sallallahu alaihi wasallam so gan ñu teddi ñi ñom ñepp ci digënté goor ñi jigeen ñi ñom ñepp ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkel ci jotay bi suñu imam yu teddi nga xamni imam jay ci walu goku mo fi suñu kilifa ñun ñepp ñun ñepp ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkel ci jotay bi di gëreem nak bu baaxa baaxa baax xale yi nga xamanteni ñoo ngal biino jotay bi ci jang alquran yalla yalla barkel len bi jahi nabiyina muhammadin sallallahu alaihi wasallam di nuyu bu baakha baakha baakh nak mbolé mborom xam xam yi fi tew mbolé oustaz yi fi tew yépp mu melni limu jotta deg ci ya sayyida ginaaw biñu ko santé jaajeufal ko ci taxaway yu ragneeku yi mo amé ci gox bi way ci taxaway bu ragneeku bi mo am ci bisu bopam bi bis bi bisam la ndax bisu daara ja la dan ko yaatal bamu gëna yaatu ni rek way bis bi bisam la waye mu waxtan ak ñun tem bu am sox tem bo xamanteni dafa and ak jamono tem bi dafa and ak jamono and ak jamono bu nu nexé ñu né tambalina ci genn wal bi l'islam tambalé ndax way faté té l'islam est commerce mais commerce mo jitu l'islam l'islam bi mi ñu dafa fekk commerce waye mom bi mu ñëwé da ci am pacc bo xamanteni ak doxalin bo xamanteni lu ci bari dafa wuté nanu daan jaayé ya sayida ñew na ci walu yu bari yo xamanteni bu nan li l'islam da ko téré bu amé digg rek li ñu wax mafhumul mantuq ngay xamné kon li ndeké amon yoy mu ñew ci lu bari way insha Allah amna ci lo xamanteni tamit dina ñu ci ñewal ci lolu muy waxtan bo xamni bu ñu né commerce commerce ki jangale l'islam tombu yi nga xamanteni andu ci ñako daan doxali bu ñëk nañ ko daan doxale lu ci bari riba lu ci bari riba du lepp nak moy riba mais di ci am yo xamanteni da ko joyanti ni ñuko doon doxale du nonu nañ ko defé ni man ci yo xamanteni da na la di riba mom jaay commerce ci bopam muy micc bu doy war micc bu doy war motax Umar ibn Khattab amna lu ko ci wax ñi bëgg def commerce buñ ko anticiper dina ci ñew tuddi ci kan mom commerce momu da naka riba da ko dar ci walu yu bari ba xawa melni sheikham xam nga sheikh yo xamanteni duñu nuro riba non la def ak jaay yu bari ni gi jaay seen ngir dox lol ta fekk ci riba la ñuy fey ci riba la ñuy fey yoyu nak budu ko xam maru day taliba fatu ja dotu ko jarata ndax nek milliardaire fatu dem safara dara jël ko nek faqir sax fatu dem aljana moko gën ndax dund gi yagut motax ñu tuddi ko dunya ak dunya ni na dund wi moy lo xamanteni legu mu jeex gis nga dana sax ci arab lu fi moy lu jige thumma dana fatadalla fa kana qaba qawsin aw adna
su ko defé kon waxtu yi bu nu maye dinañu indi ci teunk ay xéte riba ba yenn njaay ak yi nga xamanteni nun dañu koy def ñu xam la cey riba ñu mayitu ko parce que nit man na jaay njaayam dox lol mu am bénéfice lol ndax njaay dafa barké nim sallallahu alayhi wasallam waxna ko njaay ak mbay neena dafa barké nit ki man na jaay njaay mu normal mbirum dox lol te du lan riba xolam ko melni Abu Bakr Siddiq ak Usman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu dina ci ñew inshallah ñom ay commerçant la ñu mais mësu ñoo lan riba te duñu mu ñu nek ay milliardaires kon duñu ci riba duñu dalay may alal dede d'ailleurs yaronte bi alayhi salatu wassalam neena kuy jaay di jëfëndiko riba njaay momu barke du ci am njaay mi barke du ci am te yaangi dundé lu haram te bu la yalla yërmu bu ëllëgé day jëfëlanté ak yow kon ñu ñëk ñew ci njaay mom njaay ben la ci ñaari banqasi diiné wala nexé neel al fiqh al islami mo jurisprudence ñaari banqas ñoo ci gëna fess ben bi ñu ko tuddé al muamalat moy jëflanté njaay mi ci la dugg dina ci ñew way andu bu ko jitu moy al ibadat ibadat moy jaabu lu melni julli ci ibadat la bok war ci la bok aji makka ci la bok genné azaka ci la bok yu bax yoyu jokk mok ak yu mel yoyep ibadat lañu den di tuddé moy ay jaabu way ci pej bi mu am ci lo xamné dañ koy tuddé al muamalat moy jëflanté jaay ci la bok way lu bam kessé ya tu na lol mom jaay mom nak ci lakku arab moy échange ya échange parce que avant khalis di am mais jaay amone na mais khalis yagut waaw nit ñi naka lañu daan jëflanté ci walu jaay échange la wala dama am ciat na lu wax dama yalla jox na ma kaddu yu naw lay wax waye dafay ëmb maana yu yaatu de reuy waxam yépp non mo tuti lay wax rek waye limu wax dafay reuy lol mako xol hadith bi bu wax xamne interpeller na commerçant yi waye interpeller na kudul commerçant sallallahu alayhi wasallam ne la ya'tiyanna على الناس زمان لا يبالي المرء بما أخذ المال أمن حلال أم من حرام رواه البخاري والنسائي صلى الله عليه وسلم نينا دين النوم من تنك قال لا من قسم ليدي لا يأتينا جسنا نونو توكيد بابو ديناني ما يدين رسول ليني دين النوم تنيني لن مو ينو جامونو dina am jamono jo xamanteni nit ki dootul faale ti namuy amé xaaliss dootuko faale du xol ndax daganna wala daganut mom na am rek na am xaaliss rek way du xol namukoy amé te yunus sallallahu alayhi wasallam dafa wat way na ju baye xel wax yo dum wax ni ku yamal qiyamé ni ku nek deureum bo ma sa am yalla dina la laaj fan nga ko jele ak fat nga ko dugal deureum bo ma sa am yalla dina la laaj foko jele ak foko dugal man nga ko jele fo haram def ko ci lo xamanteni daga na ci l'islam l'islam dula nangul mi ngi melni tay ji ci waxin ko sacc wala ko jël alalu jampur nga aje ci makka bo ne la bayk allahumma la bayka yonnati bi alayhi salatu wassalam neena malaikay nala la labbayka wala sa'day alal ju haram bo ci jamo yalla yalla du ko nal alal ji tam na dagan nga def ko ci lo xamanteni dafa haram bu boba tam bakkar la ci fek kon l'islam lam la beug fexel ba lepp loy fakku ko ci lu dagan tay dagan bari na lol gis nga yi haram exception la ci touti la ci nga fakku ci yoy am ci jom yalla jappale
la fak bu ko ci lu dagan waye dépenser ko nak ci lu dagan bu ko dépenser ci lo xamanteni dafa haram bu boba naga cey am daanu yalla lepp luñ ci joom ñoo ko jéggelu borom xam xam diko jéggelu yalla ki lañ ko jéggel yeen ñepp wa akhiru ra'wada an alhamdulillahi rabbil alamin wa assalamu alaykum wa rahmatullahi Masha'Allah imam de waxtan bi amna solo te amna ci jangat yu bari bari yana yalla fay ñew ñi ñi wax ne wa da ka dem dik def na sen delegation ñew ñi ngi lay ñu dina jox sen waccu way bu baax di len talal cham ak salam wa ci de assurance aussi ñi ngi nuyu madame set ak delegation ñi ngi di jatt fa di len jox sen waccu way di len talal cham ak monsieur set aussi ñi ngi lay jox ak monsieur bari aussi ñi ngi jox sen waccu way di len talal bu baax baax Imam Karwa legi ñi ngi jox carte gi imam ndaw mo sanisi alhamdulillah malik dayan خلق الانسان وعلمه البيان والصلاه والسلام على ابلغ البلغاء وافصح الفصحاء سيد الاولين والاخرين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم حضور الكرام نحييكم بتحيه الاسلام وهي السلام عليكم ورحمه الله gënaa bu ñu santé yalla jullu ci ñent yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuyu leen te moy ñaan yalla defal ñepp jamm ñuy rafetlu bu baax jotaay bi ci ni mu jallé mën nañu wax ni jotaay bi ala daw meena ndax mën nañu wax ne bu ndon wax najah dañu wax ne al haflatun najihatun maddiyan wa ma'nawiyan madiyan jotaay bi réssur na ci liñ ci wara amé ci kom kom parce que tuddu nañ ci départ bi li nga xamné jot na fay rouss té lool yépp duur luñuy jël rek ku nekk noos ci waye luñuy délowat yalla li ci alal do yépp dañ koy délowat ligéyat ci terrain bi nga xamné yalla moko mom ñun ñëpp ñu mën cey jëriñoo kon loolu contenté la ci réssur bobu waye manawi yang réssur na ci mana ndax ñi jall muy ya sayda digeentem ak imam jigen liñ soxla ci conférence ci walu ñay ak ñënd ak riba bi ci jaxaso wax deug yalla leral nañ ko mais ci jotaay bi tay ni mu togo sedd na xol lol ndax jigen ni ñoom conférence bi waye ni ko imam jigen waxe yokuna ci nim daan melé waye gëna taaru ci nim daan taaro waye man li ma ci gëna contane lo moy langue gor ni da dan rank waye tay langue gor ni fatna lolou mom contane lo na ma top trop kon melni ka ñepp baye nañ xel le jotaay bi ñepp ko bok wax deug yalla ñepp bok nañ ko bok ko quartier yi nga xamne ñoo ñu wër ak imam yu tedd yi nga xamne ñoo nekk ci quartier yi ñu wër waye imam yi nekk ci quartier bi ñoom ñepp ñu ñew teewul teew lolou tamit lu ñu jëmmal la kilifa yi mag yi nga xamne tok yomb len togay bu yagg bobu ba legi ñu tok ko ñun lolou wax deug yalla jotaay la bo xamne jotaay bu ñu baye xel ñu wax ci point yo xamne yu am solo la te ya sayda dégancé nako waxna lan moy ñay waxal nañu ko waxal nañu sant yaagu ci ñay waxal nañu lu ñuy téré ci ñay imam jigen ñew gën ko yok yaatalat na imam jigen waxal nañu bu baaxa baax ñay andil ñay tektal yu woor ci alquran ba paré wax ñu ñi nga xamné ñoo daan jaay ci sahaba yu tedd yi wax ñu marché yi nga xamné moy jekk ci nekkon ci islam ñu doon ci jaayé yeren sallallahu alayhi wasallam fess ci ñu doon jaay mom ak sahaba mom ak sahabam waye wax nañu tamit won nañu né jaay daal yombal mo ci bax ci ki jaay ak ki jand waye kenn warul naqari dere ci ñom ñoñ imam jigen waxal nañu bu baaxa baax li nga xamne mom moy hikma bi nga xamne mo nek ci njaay te moy fexé ba yewenalal nit ñi seen haajo ñu mën ci jox manam li tax ñuy jaay moy fexé ba yewenal leen seen haajo ñu mëna jox ci seen haajo waxal nañu ponk yi ay njaay taxawé li tax mu taxaw ak sart yi nga xamne ci la wara aju
waye jaay kat bi fam wara lam wara mel jand kat bi nam wara mel ba duggal ñu ci affaireu bank won ñu ne bank ñaari côté la am inshallah dinañ ci gëna ñëwaat ñu tam ci surtout ci bank gën ci amaat yeen tektel yuñ ci gëna yokkaat ci li ci imam di gene wax parce que bank mom tay jaaxal nañu bare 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 ci tollu ni su ko defé man suma ñëwé ci ñay damay wax rek gëna fédali li ci imam di gene wax ak li ci ya sayda wax motax damay gaaw rom rom bu gaaw ci li nga xamné mom la préparé won parce que temps bi duko mayé waye tam yalla def li ci bëggoon mu leer yépp mu dina leer ñay liggéey la bo xamné dañ koy def ci loxo yeren sallallahu alaihi wasallam dafa wone hamalu rajuli bi yadihi wa kullu bay'in mabrurun lolou buñ ko laaje lu gëna bax ci fedd ci liggéey dafa li waji liggéey loxom ak njaay mo xamne njaay mu teggu ci yoon mu barkel liggéey yi nga xamne mom la xam borom xam xam bi cité muy mawar di dafa wone liggéey yi nga xamne mom lañuy sako alal yu ci gën moy liñuy wax ziraha mbay ak liñuy wax tijara njaay ak liñ wax sina industry yoyu nonu liggey la yo xamne liggey yu barkel mbay nak buñ ci rewé mom da fay waxala sax ci gëm yalla sax ko xoti lool parce que ki sul duwam ci bir souf koku gëm yalla am kel wéranté wu te yaakar ci lool lu mu ci amé waye njaay commerce dafa doon liggey bo xamne niko imam yi waxé ya sayda waxé ko ko ñu bari jaar nañ ci yeenent yalla Moussa bi muy samal soin bu dafa daan jaay yeenent yalla Mohamed dafa daan jaay waye attention kullu man daba wa habba dak luguna ci bir nyaay ku jog rek ñeppay jaay le gis nga ñi tok fi surtout jigeen ñi bu leen waxon ne meun nañ leena financer tay nangam million lu ñu bari ci ñoom ni seen kal dak nak luma ci defé commerce ñu bari ci ñoom lumay defé commerce mais commerce dafa may règle yu mara ataw aju yeenent yalla Mohamed xeyu jaay rek papam bu ndaw abo talib moko jël ne mom sam jaay yob marchandise mu bari ñoomé mak ñu jaay mu jangal ko nan lañuy jaay mu bañé ko at ak mom jëlat marchandise sam ñëwaat medina ñëwaat makka jaayat lañ andi won mu jangalat ko nan lañuy jaay ñu defat deuxième voyage mu jëlat marchandise makka mu bari yobat sam ñu jaay mu jangal ko won ko ñuy jaay mu deuxième jëlat marchandise ñëwaat makka jaayat ci lañu lent bi maîtriser jaay jaay dañ koy jang gis nga ñi tok fi tay ni ñi jangé jangalé nekku na ñi tay ñi ñëpp tay bo le duwalon ci kala na jangalé ñu jangalé parce que am na ño xamné jaarun ci formam ñu leen xam ñu ñi jangalé ñu jangalé mais lu tax jaay ku nekk diko def jaay nekku métier mo xamné ku nekk daf ko wara def mais dañ ko wara jang comme ñi jangé métier ba maîtriser ko xam lan mo aju ci jaay ñu doga jaay kon fofu ñi wat bëgga jaay dëgg dëgg waru lek kum neex rek nga dugg ci métier jaay su dul loolu da nga dugg ci riba xam nga riba bi conférence yi wax ak mi yëpp tepp té nit ñi muccuñ ci moy dañu xamul lan moy jaay motax buñ jangoon jaay ba xam jaay dañu xam na ci riba ñu mën ko moytu té ya sayda wax na ci lu bari imam jigen wax na ci lu bari lolu warna tax ñu baye xel bu baax kon jaay métier la mu baax parce que ci métier yi gëna baax ci lañ ko bolé wayé nak attention dafa am jafé jafé yu ci nekk yu bari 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 motax yunus sallallahu alayhi wasallam dafa waxon né ahabbul bilad ila llahi masajiduha wa abqadul bilad ila llahi aswaquha place yi yalla gëna bëgg ci place yi ci kaw suuf moy jakkami wayé place yi yalla gëna bañ ci kaw suuf moy Marseille te Marseille dañ fay jaayé lutax parce que Marseille lañuy naxaté Marseille lañuy def defé riba Marseille lañuy gëñ yo xamné gëñ yu du dëgg la liñuy wax gëmuñu ko voilà Marseille musanté la dañ ko mëna nax sa borom Marseille ci lañuy joxé rendez-vous diko fossé gis nga jaay kat rendez-vous bum la jox xamalé taxawagu ci jaay kat yu bari nak so la joxé rendez-vous client yi wër ko rek fossé la rendez-vous dañ ci fossé rendez-vous kon Marseille ci lañuy deddo tuddu yalla manam marché ñafa nek pour nga fekk ci jaay kat bo xamne ma ngay wax la ilaha illallah wala mu wax subhanallah wala alhamdulillah di tuddu yalla lu neew la bobbi xaaliss rek mo ci nek lu muy def ba am xaaliss rek kon lolo tax yalla bolé wu ko ci yeenenti bolé wu ko ci place nga xamne mom la yalla gëna bëgg Salmanul Farisi dafa wax ne la taquna na in istata'ta awwala man yadkhulu as-suqa wala akhira man yakhruju minha fa innaha ma'rakatu ash-shaytan wa biha yansibu rayatahu mune mang lay digal bul nek muko ki nga xamne moy jek dug ci marché suba tel rek nga ne parax ci marché ba jitu fa bu ko def mune itam bul nek kay mujju ci marché ba
nit ñepp di wacc nga nefa rek nefa ba mu jufa mu ne lutax parce que marché moy place bi nga xamne setan fa lay def ay combat setan dafa am base sam fo ko drapeau sofa mujjé dang fay wéet mom kenn da lay attaquer sofa jito dang fay wéet mom kenn da lay attaquer motax kenn bu mu jëkënto marché kenn bu mu manango mujj té lool muy andi riba lool wax deug yalla ñima jitu wax nañ ci wax yo xamne kenn mënu ko rombu waye duñu mëna wax rek moy riba ñun ñep nañ japp ne ci bakkar yu mag yi la bok riba ci bakkar yu mag yi la bok yi nga xamne yalla da fay tekk ñi nga xamne ñu koy def kon tepp ko xamne yaangi def riba laaj na nga delu ci gannaaw wa imam jigen wax na len lu leer ci ne nit ki lepp lu nekk su ci toubé rek bayyi lolu yalla da koy jéggal bu ko dafay fubbi wat benen pass bu bes nga nekkat ci lolu su ko defé riba ci ñaari fann yi am imam jigen leral nako moy riba fadl lu ñu wax riba fadl riba nasiha riba fadl moy riba bi nga xamne deureum deureum la or khalis dugub ciep ba pari mo am plante dang may jox ciep xam nga bo demé ci Allah bi lolou bari na fa bo demé ñi jënd gerté pour jiw da ngay am sa bari ko gerté bo xamné yëg na gerté gi baxul lool nga gis ko xamné amna bari ko gertém baxna mo gëna mëna jiw même bu dé ci dugub dañ koy def non so dé nga ñëwé man nga xamné gerté ko bon la am dama lay jox sa bari ko ak 20 kg yow nga joxa ben bari ko dafa haram parce que na mo ben na mo bi la manam bu nekké ben façon rek plante bi da fay haram comme ci ben façon la su doon tie bi tam non la su doon dugub non la su doon or non la jigen ñi dem am seen or diko dem diko yobbu ci marché ba kay jaay or ñu ne di attention bax danañu lek riba lu bari té ñu xamné li jaay bi ñi wéccé ko seen or bi riba daf ci dugg parce que da nga am sa seen or muy pesé 20 grammes exemple nga dem bëgg ko wéccé ko ci marché ba té or ngay wéccé so da ngay wax kay jaay or ne ko sama seenu or bi dama ko bëgg duggal sa seenu or bi légui tek la nangam da fay haram riba ngay lek islam du nangul parce que or la do am tek légui yow 20 gram nga koy jox mu jox la 20 gram nga bëgg ko tégal parce que oram bi mo gëna bé sa or bi du nangul do dem ne ko itam damay jaay sama or bi pour nga jaay ma or lo tok islam du nangul parce que charte lay doon jaay la bo xam dama am charte mom li tax muy jënd sa or bi li nga bëgg jënd ci mom motax muy jënd sa or bi bo bëggé jaay da ngay ñëw ne ko man sama war bi dama ko bëgga jaay mune la ah gram ñaata nga waxale mom gram nga jall mu jall ko ci gram tel soko jëf su la jëndé ba paré nga xamné téy nga sa xaaliss su la nexé nga ne ko man jaay ma sa or ñaata nga may jaay gram mu wax la gram nga jaay nga jënd mën na am yow nga jaayé yow boba gram bu nekk 20000 mom gram mu koy jaayé mom 5000 lol mën na nek bu ba da na dagan waye mom bim lay jaay bi mi jënd sa or bi xamul ne yow da ngay jënd or yow paré wo ci mom bu la nexé nga dem jëndé ci ci kenen waye su ñëwé tek sa ci seen digënté rek nga xamné duggal lanté lay doon tek lanté wala ñu pèse sa or bi tolo nga tek ko xaaliss bu ba da fay nek riba ndax or la té yaddan bi yaddin la yëneentu yaddan bi yaddin tek te dox lanté ni ba paré ñu nek ben façon lol la wara doon ba paré dafa tolo masala bi masali lay doon riba képp ko xamné yaang koy lek nga bayyi xel bu baaxa baax né mugal bu bari mu nga ci xaar fi nak ak gis la bo xamné dafa laal riba waye dafa laal yeneen yo xamné dama bëgga jigéen yi deglu ko motax makoy andi hadith ñeent dafa wax ni la ana rasulullah sallallahu alaihi wasallam al wasimata wal mutasimata wal wasilata wal mawsulata wa akilu riba wa mukilu wa mu'allihu wa muhallilu imam ñeent wax ni ci côté riba bi mais hadith ñeent dafa commencé mu ne yalla rebbuna wala soñu ne yermane jigen ñi sansé sen kanam yi sen tuñu yi dikoy dap dap tap tapal pour mu nek mel nenen waaw ak ñu koy defé non ba mel nenen non lool waaw lolu tepal bobu non ba sansé karam bi lolu lañuy bañ légui waye yok waaw jam la jam moy jam la waye yok karaw ci mess nak xam nga islam tamit wax deug yalla taru jigen bëgg nako waye dafa am limite bo xamne fa la koy yemlo ki messé ak ki messu ñom ñaar ñepp yalla soorul ne len yermane ki koy def lepp li ci dess ci riba imam digel leral nako jaruma ci ñewat waye hikma bi tax ñu tax haramal riba imam digel ñew na ci bu baaxa baaxa baax manam riba lutax yalla bayiwut nit ñi ñu am fiq ku nekk jaay no mëna ni bénéfice baaxna
lutax bayiwul lool bi ci imam digeen lu leral lu beuy la parce que da fay lor lorange go xamne société bi lay lor ci sen walu économique da fay tax kom kom bi nga xamne mom lay warona amé ci lu dagal dootun ko meuna amati da fay tax kenn dootul le bor bor bu baax nga xamne da ngay ñew li abraham alem da kay gi malem lay tek ci dab bu ko demé dimbalante bi nekkon ci bi gëna fi deñ riba da fay effacer carrément def ñek bi nga xamne mo fi amone da fay lor iktisad bu baax da fay tax ku new doole ñu waron diko dimbalé doto ko tala dimbalé ci ndax yow sa alaaji lo ci défé riba rek parce que ki new doole mom day ñew lexi la bu la lebé nga lebal ko pour tek ci dara mu nek riba ñi am di am ñi ñak di ñak té asaka dafa ñewon pour dimbi lool asaka wax né kay la yakuna dolatan balal akhliyaay alaaji dañ koy joxé pour mu sédaliko ñi ñak am ñam ñi ñak ñam am ñi ñak tamé ñu jox leen pour tay ben nga ci jéma wolbati pour mëna sakanal manam commerce wala nga koy tabaxé nga mën ci def lo xamné dañ koy liggéeyé mu jéx ya xam tabax ngay def ya xam keur ngay jande ya xam dal waye dang koy utiliser ci ben affaire mu jeex wala nga dem koy sakalal ut ci xaliss mune ñaar yoy lo ci meuna def kala koy jox ak yow mi koy jël yeb na ngeen xamne riba ngeen defaniko yene ci yem riba la bo xamne riba bu leer la lolou ci borom xam xam yi amna ci ño xamne lolou lañ wax manam fo ay banquier yoyu dafa aram ittifaqan ci borom xam xam yoyu nga xamne dañ ko aramal ñoñu dana ci am ni ma tuddu legui ñi nga xamne ño am raibo bokku na ci cheikh yusuf qardawi yakarna jang kat yi fuñ tuddé qardawi xamna ñu borom xam xam bu magla ak cheikh abdullahi bun bas momi tamen ci borom xam xam yoyu la bok ak ñeneen ci borom xam xam ya xamne wax nañ lolu manam d'accord nañ ne riba dafa haram kon riba ñi ko haramal bokku na ci itam ñeneen wa min al ulama man yara anna al wada'ih al bankiyya masru'iyyatun mutlaqan ay halalun wa bi ibaratin ukhra al fawaid al bankiyya halalun amna ñoo xamne dañ ko dagaal legi bo waxe haram gi danaka jarul expliquer parce que dañuy japp rene riba nasi ala bu dañ la doli dara ci li la wara joxon deureum la deureum ñaar deureum la da fay haram ñi nga xamne ñoom dañu wax ne haram waye ñi nga xamne dañu wax ne haram il faut ku ñaan ku ñi tekkul su ko lu fo xamne moy tañu ne haram kon ñun ñepp sama classe bi ya seyda wax na man mi muccu ba ci bank ñun ñepp ñu bari ci ñun muccuñ ci bank mais il faut ku ñaan naka lañuy fexé bu ne dañ koy dagaal fan lañuy jaar bu mëna dagaal ñoñu dana ci tuddu ñaar ci borom xam xam ño xamne dañu wax ne dafa dagaal te borom xam xam mag lañ kenn ki cheikh aliul khafif lañ koy wax kenn ki tantawi mom ku ne deg na ko yepp kuy jangara xam nga tantawi moy kan parce que borom xam xam bu mag la ak ñeneen borom xam xam yo xamne ñu ngi seen gannaaw lan lañ wax yeen ku def lañ indi benn bi moy dañu wax ne riba bi la bank bi jox ñu tuddé ko riba seen pourcentage biñ ci am 7% la wala 10% wala su bari 20% lolu lañ wax dañu wax ne bank lim lay lebal lañ cey tek su bari 7% la wala 10% wala 20% su bari ñu ne lolu basit la manam basit moy lu ndaw la manam lolu ndaw la lekut sulusu alal di manam buñ la joxon ñetti junne lañ cey tek ekut junne yegut ci junne ben junne bi lolu lañ bëgg wax manam sulusu alal di mu xaja ñett xaj lañ cey am ñoom ci riba yobbu tiéru alal di dal te fek yeb yobbu tiéru alal di rek basit lañ koy tuddé manam jox bu ndaw la te alquran daf ñoo daganalal daf ñoo aramalal riba la taakulu riba adhaafan mudaafatan la alquran wax bu len lek riba ci ay fulandi manam multiplier ala yo xamne riba la bokkam da fay multiplier bu len lekke non loolu alquran wax ñom ben point bobu lañ jëk ci woon su ko ni koy ben ngi non xawma deg ngeen wala deg waaw ben point ngi non bo xamne gaay yoyu loolu lañ wax ne ya ayu alasina amanu la taakulu riba adhaafan mudaafatan wa taqul la la'allakum tuflihuna bu len lek ala ci fulandi yu upp yoyu na ngeen ragal yalla ndax ngeen bok ci ñi taxe raison bi mu ne wa la ta'amul ala al bank as-sah asbaha daruri daruratan wa an al qawl bi tahrim yajhalu an-nas fi haraj ñu ne legi jël bor bank wala duggu bank meunatul ñak obligatoire la pour nga jël duggu ñun ñi nga xamne dañuy liggéey ci état nek ay jangalé kat ñun xam nañ ci dara man dama yew dekkone fele ci fay gaayé fayé ko ci ñu koy tuddé bi état
da fa la nek nek fa nek fa ba gaay dañu xéré né ma mëna tofé nek force ngay dem bank sama gaay sama borom yu bari non lay leen def force ngay dem bank dama don duma fa joggé mukk fofu lay nek parce que ñoom seen liggéey dafa normal mu lewek ci man bax ci man waye dañ ma forcé ma dem bank bank nak nga dugg fa rek moy commencé nga am problème commencé nga dugg ci ay jafé jafé légui kon ñi ñu né obligation la pour nga mëna baña nek ci bank légui obligation la parce que tay bo dencion ñi 2 millions sa sa kër ñu sacc ko ñepp dal sa ko xaliss kenn duko dencion ci kër lañ lay wax dox yo boko bank kon ñu né obligation la pour nga yobu xaliss nga deflanté ak bank mënatul ñak ñi ngi wax né dañ ko aramal ñu né ñu ñoo bëgg duggal ñu ci problème té lañ wax né xamné yëneent bi dafa wax né fa inna khayarakum ahsanukum qada'an yëneent bi néna ki gën ci yeen moy ki nga xamné atté mo gëna rafet kon ñi nga xamné dañ ko bëgg aramal atté bu ñu jaxé lañ bëgg lañ di atté bu ñaaw lañ bëgg lañ di ñoo seen atté rafet ni nak ma ngi wax ci nga xamné dañ koy daganal parce que ñoom tamit fo ñu am lay ñi taxaw waaw ñu né ñoom dañuy tuddé dem ci bank manam babul ihsan buntu rafetal parce que yow mëno jëflanté sa bop ba am li nga bëgg mëno fexé ba tabax sa kër gi té jëli wopor fokk nga jëli war bank do nga mëna tabax kër kon ñu né ñoom rafetal nañ dimbalé nañ la ba nga am lu rafet mëna am kër goobu la dëkk ñu dal lebal la bor loolu mom lu rafet lañ koy tuddé benen bi moy fawaid yi nga xamné moy joggé ci bank al mudakkar huwa min qabil al ihsan khiyarukum ahsanukum qada'an bo waxna ko legi wa anna a'mal al bank al mudaraba mudaraba la voilà benen point bi moy bank ligeyut ci li ñi tuddé riba ñukoy tuddé riba nasi'a wala riba bi ñi tuddé riba fadl manam riba bo xamné deureum ñaar deureum la du riba bobu du riba bi nga xam daf lay lebal pour nga tok ak bi fay ko lopp lool ñu la bank ligeyew non bank lu muy ligey moy mudaraba moy mag yow dañu bëgg liggéey man awma xaaliss nga jox ma 50000 ne la ma liggéeyal ma dem liggéey sama 50000 ñew ñu sé do bonafice nga am bonaf nga am ci bonafice ma am ci bonafice bi bank da fay jël sa alal pour liggéey wala mu jox la alalam pour nga liggéey nga jëfëni ko ji alalam bu ko defé nak mom da fay wara am ci alal joju dara motay moy intérêt bim ci té waaw mom lamuy jël ci yow tamit féké dang ko denk moy mom daf ci daf la gardel su ko defé daf ci ama dara kon ñom dañu wax né mudaraba lañ ko tuddé mais tuddé wuñ ko mudaraba moy jëflanté bo xamantene ñaar ñi jëflanté kenn ki day sonn ci bénn côté kenn ki alalam lay def ku ci nekk am ci intérêt waaw ñu né mom loolu lañu gisé né bank dagan na ci ñi nga xamné dañ ko dagalan ci fann bobu kon ci bank loolu la ci doon tek ma gis né nak ñaar yi ñu bari ci borom xam nga nek Senegal li wax moy bank mënta ñak mëno fa ñak dul loolu d'accord nañ ci mëna buñuy daxit point bu mujju bi lañuy dax comme ñetti point l'essentiel yu am doole wax nañ ko gaay wax nañ benn bu moy santage bu bank di tek uppul 20% 7% 10% 20% loolu lañ wax benen bi pour mu teunkou moy le banque bi deflanté wul ci walu riba mais mudara wala day liggéey ak yow tek itam mën na am du ñak ñoo xamné bëgg nañu leen léralal té conférence man dama ci duggol rek di nat nati waye li ci lér té am ci solo imam digeen wax na ko ak ya sayda kon ñu ngi teunk wax ji fofu di wax né ñu contane bax ji gëreem ñepp di wax né lu jup yalla moko jubal mu dëng itam do ma adam ma manki manki assalamu alaykum wa rahmatullah jerejeuf imam kaddu yi rafetna yene fi yalla bindal ñew amin point yi nga élaborer ma sha Allah amna solo lol lol dina ci baye xel bu baakha baakha baax bo ñi may wax ni monsieur le DG muy fi monsieur Keita ñu lay dalal japp nga dox sa waccu way dina wax bismillah nga dalal ci bismillah rahman rahim lay dox bu kram na sani ci kaddu Voilà, merci Maymouna. Donc, Imam, nous allons les remercier beaucoup. De l'instant de la conférence. Tal mon frère, il y a une question. Il y a une question. Et c'est une petite question. Voilà, d'accord. Voilà, donc le directeur général Saliou Keita, Momo ñeu légui. Bu ngeen gisee mu yéx ñeu suñu dekkundo la. Motam mu mujjé ak ñun. Comme d'habitude, ñi la koy doxalé. Ki suba ba légui mi ngi ci terrain bi. Mi ngi nekkon Bambilor, jëgë fa jaar Daru Tchoubou, jëgë fa dem Ndiakhirat, soga ñeu fi. Mais demb nak demb ci guti mi ngi fi woon. Barki dem aussi mi ngi fo won wax na len ko sax dañuy joxe dimbal bi mu ñu apportel donc mu nek dukkondo bu baax
ñukoy sédel imam ak ñi nga xamanteni ñoo doon def conférence bi yépp biñu ñëwé xalé yi ñoo ñëkë def prestation comme ñu la ko waxé woon ya sayda balé moy ñu jàngal fatma djob moy jàngal suñu doomi alcorane ci cité bi toujours ñom ñoy def première partie bi buñu paré ya sayda fatma djob balé introduire après imam jigen motali imam ndawda di def synthèse bi fofu lañ tollu won ci waxtan bi donc ñu lañ koy présenter je pense que yeen ñep xam ngeen ko directeur général Saliou Keita moy DG CISS foar ba fa né donc yalla indil ñuko depuis 2 ans mu dekk ak ñom ñu nak mom ñoo dekk mi ngi fi cité Aliou Ngoye Ndiaye dënd ak ñom daw ñoo ñu nak mom ñoo dundando indonation bi ak daw ci man sama xamanté ak mom fofu la jaaré biñu dox muy wone mom lay gëna wër ñun au moins dañ tawsono auto wut fiñu jaar mom dadul mën gën kërëm def déviation bobu ñi jaar non fa ngeen jaar non di ngeen gis kërëm bu ngeen rombé autom day tëmb ci biir ndox mi donc day bok ci ñi wut solution ñun ñoo bok problème dans plan orsec bi mom mi moko fi indi dem sétu gouverneur de Dakar indi ko jour bobu lañ fa tassé lañ xamanté mu ci japp bu baax di dimbali nak toute la commune de Sangalkam de Nofly, Jaxira, Bambilor, tout le monde n'est plus aidé. Il fait partie des rares responsables présentement à l'heure où nous parlons. Juste on est leader social. Minki Dare, Minki Daire, Minki Feb. L'autre n'est pas après l'élection. Gaye Bari n'a pas tort de notre délingue, n'est-ce pas? Mais mon limo, de quoi je ne dis partage avec Minki Momabi. Mo def aussi le rare demo, wane ñun mala yeen ñoo yapp. Rare na ngay recevoir autorité. Diko servir moy nan wala protocole nangou bo fi ci son ben ministre legui wala ben DG bo tagge bouteille ndox jox ko duko nan ne va pas prendre ça boko servire ci verre duko nan dañ len koy téré dem ñun ak mom ñoo tok fi Khadija dem teureum préparer fa café bu neex indi servir ñepp nan ñu servir ko mu nan dem def na lool donc ça veut dire que ñun ak mom ñoo yam ben lañ donc ñu koy sante bu ba diko gëreum conférence bi mu ciap ci bu baaxa baaxa baax di jappale jeunesse mardi prochain inshallah à 21h30 mayna sunu jeune quartier laisse une audience pour xol nakala lay ni jappale donc comme dafa bouti donc ñong koy jox mos délivrer message am nga fa ñu délo imam kaddu gi pour ñu mëna poser yenn question monsieur le directeur général merci maissa ma ginaaw bu ñu santé yalla julit ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ngi jël kaddu gi rek di balu ak di len balax di ñaan yalla wër bu tedd bi ñu nekk ni lepp lu ñuy jamm yalla nangul ñuko di nuyu kilifa ñu ci fekk yépp kilifa diiné yi ak kilifa aadé yi di massaw sama jigen ñi nga xamné ni gis na sen taxaway taxaway bu am solo taxaway bu rafet té loolu mo nekk sama digënté ak ñoom di wax ni dekkando moy lepp maysa di wax ni bamay dekk ci fi ça fait 2 ans waye kuma waxone ni docteur kan moy sa dekkando xawmako waye tay man na la limal ay dekkando yu bari yo xamne yalla moma len tanal yalla nak bu lo tanale da ngay tey rek fonk kon soxna yi fonk na len bu baax fonk sa ni borom keur di wax ni yalla xamna ne bëgguma won jël kaddu waye tém bi mo am solo l'islam et le commerce je suis économiste de formation docteur en marché public politique du sama métier waye dañ ci jamm yalla dong ñëwon na fi wax leen sama candidat ngeen may mako muy Amadou Ba waye ñëpp gis nañ résultat yi waye bu fekkon politique métier la heure bi on va raser les murs waye dama japp ni politique du métier yalla mo ñu denk bu la yalla denké momu logo deloko askan bi ma kuntum tahlamun imam ñu ngi lay di ziaré bu baax réewum sénégal nak suñu économie 97% de notre économie est portée par le secteur informel. J'ai été directeur général de l'Agence nationale d'appui aux marchands ambulants, logé à la présidence, où le chef de l'État, son excellence Macky Sall, m'avait confié ce secteur-là. Et di wax rek, ce secteur informel qui détient 97% de notre économie, l'activité la plus dominante est celle du commerce, qui occupait 42%.
Je sais qu'aujourd'hui, si on regarde les statistiques, certainement, ça a évolué. Parce que tout le monde est devenu maintenant commerçant. Comme du Warni de Kibouakhamé aussi, on parle de 99% musulmans. L'ingay Warni, Istasi de Kawar, Amna Solo. Parce que nous, Bari, tinen yobbu sen bop jaxanam ci ni ñuy doxale sen commerce la damay baña guddal rek mais ñu ngi lay sant di la gëreum ñaari question la amone benn bi ci li may sa wax ci lay del ci waat ndax ñun jigen ni loolu dañ ci dox lu bëré benn bi muy li ñu tuddé moy calabasse fo dem amna fi ci dëkk bi fo dem rek calabasse mom ma nga fa dañ lay labal nga tégga benen bi ci walu or bi ndax ñun pratiquement ñun jigeen ni loolu duñ ko bëgg ba duñu xaaliss bëgg nañu ndaay bëgg nañu or azab kalbasi moy imam leral nako ya sey da leral nako neena bo lebalé 1000 francs né nit ki tekki 100 francs riba la loolu leral nañ mais dama bu ma ci doon waxtaanal mu dem bu fekente ni da ngeen ci déggo ni koy defalenté ngeen déggo ni suñu la lebalé 1000 francs 100 francs ngay tek aramu bi aramu way yow ya yor sa 1000 francs nit ki soxla ñeu dina lepp 1000 francs ngeen ko bo may fay dañ ci tek 100 francs bo aramu mais bu ngeen ci déggo aramu mu bëgg mu déssi wat ci rek ndax mu gëna leer ci gopi ndax lo ci bir sax bi lañ ko doon waxtané sax motax may poser question benen bi mu ngirum or mi imam dañi so amé so or ndax ñu tigé def ñu dal or mom do pet toujours so jëndé benn période da ngay dem ba mu yag benen xew né dem yobbu diko duggal pour ñu jox la benen mais à chaque fois bo démé valeur bi da fay changer da yok da ngay tégal xaaliss imam sank wax ni lolu riba la mais da bay laj bu fekkenté ni yow ndax ñun niñ koy défalé té ñu tigé ni boy bo démé ci bijoutier bi dang koy won dang koy tégal so or né ko li dé privilège bi ñata la tollu mune la bumay jëlat gram bi nangam la koy jëlé mais bima lay jaay gram bi nangam la koy jëlé ngeen dugalenté yeen ci d'accord après nga tek ko légui est ce lolu aram ndax yeen ci d'accord lolu da la mënu may laaj wala ay ndogu dijé ko suñu frère talibé mais ren nak ndog bi dafa nek journée bi spécial parce que dañ ko rendre ko rendre ma suñu frère suñu xarit suñu doomu day bi nga xamné mo ñu gité pém rébi passé di fayru mbacké sadio ñi leen wax ni ngeen koy ñaanal bu baaxa baaxa ba parce que tay mo nekkon 40e jour bi di nekk journée bo xamanteni dafa spécial té tay lañ bëgg def commencer rond bi inshallah rabbi ngeen bay ci xel bu baaxa baax di leen wax ngeen ñaanal ñu ko bu baaxa baaxa ba merci merci bismillah dam ñepp tonto ba bu xamna yesan yi mom ya nga xalaat ndogu beeg yoyu mais ñi ngi jéggalu bu baax yef ye neex rek ba ëpp waaw di remercier femme yépp di leen ñaanal jamm di leen ñaanal salam di ñaanal and bi yalla saxal ko ma sha Allah lepp rafet na contane nañu di gëreum wa finance seen taxaway rafet na di gëreum ñepp suñu limé dañuy joom wa relation extérieur ñom rose senor kinné tante awombu ma sha Allah lepp rafet na yalla yalla yagal and bi wa organisation madame Oumi Gueye si toutan si ngone fal ma sha Allah taxaway yep yag na munu ñu ñak baña wax lolu di gëreum tonto Maysa si taxaway bi di gëreum ñep di jël nak gëreum spécialement koy dox sama wajur bu goor bi ci ginaaw di ñaanal yalla suñu borom mu yagal taxawayam mo sama yaay ji ci ginaaw sama frère yi fi tew seen soxna yi ñep ma ngi leen di gëreum di leen sant di jaajeufal DG bu baax di jaajeufal madame Diop yalla yi oyofal yeen bi mu gën ñu di ñi jité di jaajeufal imam yi fi tew di jaajeufal ñepp mention spéciale à vous les femmes de la ZAC contane na ci yeen ñepp yalla yalla buddal seen fan yalla defal len jamm ñu jang Fatiha duggal suñu soxla ye julli ci yenenbi sallallahu alayhi wasallam ñaan yalla defal ñepp jamm yalla yimbi sippi ci bakari ñepp waye yalla yeb ci ñepp ay yiwu bañu fess yalla defal ñu itam yakko tewé heure bu nek yalla def ci ndam A'udzu billahi minashaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم انصرنا وانصر من نصر الدين اللهم ألف قلوبنا بالإيمان والمحبة واهدنا إلى صراطك المستقيم وأعط أمرنا وتوفنا في الإيمان وادخلنا جنات
الأبرار اللهم ارفع درجتنا فوق درجات اللهم سد لنا ولا تنقص علينا اللهم تقبل لنا صيامنا وصلاتنا وجميع طاعتنا اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلى عليه وسلم وتسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين